dal leen ak jàmm ñu xëy tàqañ di yéene kaay xëyandoo tàmbale koog naka li nga xamante ni si moo di wàccaayu tabaski ubbil yéene kaay bi di laas moomee naka ci la xëy nee na naka xar yi ci jamono ji naka daanaka ab jafe-jafe la boo xamante ni si lal na ci ndoddub naka waajur yi naka si jamono ji jaaxle dëgg la ñu def ndax xar boo si laal rek gaayaa nga laxas jaan naka cher ba jéggi dayoo cay fu ñuy jëm ak seeraayu xar yi de laas yéene kaay ne fi mu ne nii naka daanaka booy xool naka am xaalis bu tuuti naka taxula am xar faaw nga jokki lu bëree bëri te doolee naka daanaka ñu bëri amu ko yaas yéene kaay moo tax nag mu ne naka ren boo moytu nag ñu bëri danañ tabaski bëy mooy farata bi rek l'observateur ca la xëy dikkaat ci ménage yi nga xamante ne dañoo sacrifier seen bopp ndax tabaski gi leen ndax booy xool naka daanaka njëg ya nag dañoo seer ba yegg ci lool ci jamono ji nga xamante ni benn ayu bés daanaka rek moo des ci tabaski boobee yéenekaay bi ne naka foo natt rek yokkaayu seeraay bi naka njëgi naka ëpp na ko yéenekaay bi ne consommateurs yi moom dañ leen a bàyyi naka ak commerçant yi ñuy def la leen neex te kenn sañu see wax dara yokk prix yi ci anam bam leen neexee naka ki nga xamante ni moo di Moubarak Lo ak Momar Ndaw naka ñoo ngay addu seenu pa dëgg yu weexat ci biir yéenekaay bi ne loolee ñu def nag amul fenn foo xamante ni teg na ko ci yoon ndax mënuñu nangu naka tabaski li des bëreetul naka pompiteer bari na fi soble bari na fi ñu jël prix yokk ko ci anam boo xamante ni si kenn mu ne su sa jotee loolu même du dëgg du yoon ngeen sañ koo wax ci jamono jooje moom daanaka naka waajur yi naka borom kër yi naka ñëpp a si ngéem ndax li ñu gis nag ci jamono ji ci tabaski bi metti na lool de ndax xalaat nañoo xool gisaguñu xar yaa ngi nii seer ñu ne deeta waaye la caay dem di sobleeg pompiteer gën a seerati ci jamono ji nga xamante ni dëkk di fëppa waaw foo laal rek day metti l'évidence yéene kaay dikkaat ci loolee naka wax ci département yi nga xamante ni bokk na ci ministère du commerce ak l'élevage naka nee na ñaari département ñaari mensonge kan rek moo ciy wax lu amul nag ubbil yéenekaay bi tabaski boo xamante ni daanaka booy xool tabaski boo xamante ni danger yëpp a ngi ci ndax commerce moom moo ngay dale xel yi ci wàllu marché bi moom bu dee ci commerce nag wàllu marché gi nag daanaka jafe-jafe am na ci bu dee ñi nga xamante ni moo yor wàllum càmm gi nag xar yi ci jamono ji nag daanaka nag manqué wala sax seer boo xamante ni kenn mu ne su ko wax li ñu mun ta wax kay enquête yéenekaay xëy na ko wax dossier bu yaatu la ca def ak violence bi nga xamante ni moom la ñu nemmee ci milieu scolaire bi l'école malade école bi dafa feebar nag ci jamono ji nga xamante ni si gone ya tëj nañu nag amul lenn lu ñuy def rek lu ñuy jël rek taabul ban ya taabul yaaka zeng ya daal di ko yàqeet na Mamadou Talla nag xam le ne fi mu ne nii moom sanction dinañu jib bu baax a baax mbooleem élève boo xamante ni bokk nga ci loolee jàpp leen la fa yàqu lépp yaa koy fay ak say waajur muy dëgg it o jëy moom nag mu nekkoon ca lycée bu Yoff nag si jamono ji nag ñu tegoon ko loxo defeere nañ ko ni ki démb ca parquet ba lañ koy toppee nag moo di yàq li nga xamante ni alalu ñëpp la Alioune Diouf ki sam si nag nee na fi mu ne nii nag war nañoo defaraat bu baax a baax école sénégalaise alerte quotidienne bu leen jaaxle de loolee moom la koy faj nag mu ngi ci nga xamante ni moo si tiroir yi ndax boobu ak léegi nag ñoo ngi doon jël ay sanction jël ay matuwaay waaye nag furaas daal di xëdem dara feeñu si yéenekaay bi nag moo tax nag jarul ñuy sori ngir rek defaat li nga xamante ni moo di l'école bi ndax seen tiroir yi bu ñu ko xëccee rek daanu si gis saafara waaw dañuy jël rek di sànni si biir tiroir yi de Sud Quotidien dikkaat ci wàllum politique ak respect bi nga xamante ni moo ñeel calendrier républicain bi nag dambal na ñaari at yoo xamante ni si ci ñaari at yoo xamante ni moo des rek ñu amal présidentiel maximum Macky Sall moom amul leen loo xamante ni xiin na ko de jub kocc la def ci ay waxam Macky Sall ne fi noonu nag kenn mënut a wax rek ba duñu respecté loolu nga xamante ni moo di calendrier électoral boobee ubbil yéenekaay bi di Walf Fadjri dikkaat na ci transhumance bi nga xamante ni nemmeeku nañ ko ci ñoo xamante ni ñoo ngi jógee fële jëm ca Pastef yéenekaay bi ne Ousmane Sonko nag moo ngay aakimoo système boobee nga xamante ni moom la doon bañ te moo yéenekaay dikkaat nag ci levée de l'embargo bi nga xamante ni si moom la ñu tegoon ci kaw Mali ñi nga xamante ni moo di conseil national du patronat ñoo ngay rafetlu chiffre yi nga xamante ni moo ne chiffre du dégât nag li nga xamante ni moo di yàqu nañ ko gannaaw bi ñu tëjee nag li nga xamante ni moo di frontière boobee levée jëm ci sanction CEDEAO jëmale ko si Mali grosse satisfaction bi nga xamante ni moom la conseil national du patronat dal dee am bay di añ ak ñoñam nga ni ma lan satisfaction libération dikkaat ci leneen te moo di Cheikh Abdou Bara Dolly nag ak mbiram nag ci jamono ji war nañ koo interroger nag ci lu ñeel nag wàllum dossier boobee ni ki alxames bi ñu jëm yéenekaay bi ne ndax Abdou Bara Dolly moo ko moom bay bu panoppee nag du am li nga xamante ni si moo di ab liberté provisoire di bàyyi yëpp négg na ko l'observateur xëy dalal nag ki nga xamante ni moo di Lassana Gagny Sakho gannaaw ba ñu jógee nag ci APR nag dem ci Pastef nag nee na la mu xamle rek moo di saaga yi dafay gën a yokk ngëm-ngëmam ci wàllum politique nga ni ma lan ñoo ko déggandoo jàngeen jëf bu ëllëg